fekkee mën nga ma tey dugg ci biir kër gi dina ma jaaxal loolu sax la may jaaxal du ma jaaxal nang sax mujj wax ngay toog mag de bu amee sutura moo ko may boppam boo moytu mën la ci biti léegi Daara lan la ana sama géer xanaa déggoo li ma wax dem na France te dafay yàgg nag xaw ma ban année lay ñëw France kon baax na maa ngi dem man dafa amoon sama càmmiñ lu baax rek lu ma ko doon indil ñeeño bala mañse bu riis bu bari or te mën koo joxe mu ne taxawal càmmiñ bu riis bu lan or dëggantaan ngeen waaw man fa fan la yow yaa ko xam waaw sama càmmiñ la kooku bëggoon a may xanaa xale bu réglé bi te tey te gàtt làmmiñ kii ko gën a réglé ngi nii day réglé bopp ba am heure na ca dal xale buri bii xanaa gisoo ma maa ngi mel ni dama daa bulet na mu ma dara jox ma ko waaye nag gore woo ci xaalis te nag xaalis moom dama ko bëgg fii xam nga lu ma bëgg ci digg bi bu nu ñaar ak ñetti dégg d'accord avec plaisir lu ñëw rek ñu cëroo ko yaa d'accord lii ngor jaaraama man mii rek na xale bi ñëw rek loolay programme bi baax na dinaa ko indi d'accord na nga góorgóorlu nag ba bu nu àddina dégg Adja sañ nga de macha allah yaa ngi mel ni xale di dangaa jóga ma nag bi naka la mami foo dëkk Pikine dëkk nga fu neex waaw waaw merci beaucoup dégg macha allah xaar ma ñu dégg waaw nga xaar des na Adja Fall dama la ko nëbb nag indi nga wax dëgg yàlla maaleykum salaam. ça va. ça va bien. Thiam saw dégg nga xanaa neex xanaa naqar jeex. egg na ci ak si tawee ça va. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. ça va. naka affaire yi. ça va. Thiam Babel Demba Thiam borom ne ne waasi ñeeño bala mañ sa piir kii nag sama xarit la Daaro Saw kooku nag mooy mama moom laa la may ça va ça va. ça va maa ci jàmm. Daaro teyal nit day tey te dal kii damaa ànd ak moom ci yoon bi mu gis mama mii rek xëm dal di barbe mujj lii rek la mujj dafa egg gum ci man bàyyi ko ba mu ñëw ku la mu ni mu gisee ma maa xam bu ma gisoon du daanu crise cardiaque mbaa ma ximmali ko lii la xaalis jaral waaye Thiam Babel Demba Thiam na nga def ça va bien ah borom ne ni waa si ko di rey borom dëgg neexul moom dafa boo sax ba pare dafa mel ni daa timi ah sopp naa ko ci góor xam nga góor bu baree kees sax ku mel ni man moo may arrangé waaw damaa rëbb bari affaire di toj ay kaas ak a déconné nekk xale biir wi ku mel ni yow dama koy mën a toppatoo su ko defee su ma tojee kaas mu ne ma chéri tojaatal ma jënd waaw waaw ah Thiam xanaa gis nga ma de dangaa tànn wala dan laa tànn Thiam yow laay waxal ok nice Adja loo def ni li pour lan la dama koy xelil mu naan ah ëpp naa def Adja Fall kii dee nga bu jàkkatu or bu mag la namul dara te dafa tànn ki mu tànn nee nga da koo nob loolu bàyyi ko mu ñuqi teral ñu moom mooy jënd fii société la Adja loolu am problème bàyyi ko mu jënd Adja Fall aw ma toogaay dama doon naa ñu ko xam kër gi rek mais damay dem. Thiam doo toog atelier bu bàyyi ma fi kenn moo tax client yi dañ may xaar. wax na bëri woon. ah merci yéen bari na de. merci beaucoup après Adja Fall dina la jox sama numéro dégg nga. waaw amul benn problème. merci waay. ok. cum ndox mu sedd muy rey màtt la kon te it nag pistolet la gàtt am wuy njëriñ ma Thiam toogal ma expliqué la xaaral ñu xel la boisson nga naan Thiam waa doo gees wuy ma mujjee Thiam ñàkk a xam le woon mais Daaro yaay xale bu ñàkk kersa yaa baadoo la ci lan yow xale bu ñàkk kersa nga wuy ma yow yomb ja lawatina ba dugg ca cere ja ñu reere ko foo jëm lan la. nan ni ko mbàpp nga dégg kër gi société la maanaam dañuy indi góor ak jigéen boole leen ñu live bu nu live fee nga fexe ba rocc xaalisu ku góor gi ñu tas ko cëroo yéen sax ngeen xorom dama live soxlaa gëj a dégg. yow laay waxal maman xam nga lu ma bëgg nga ubbi saak boobu nga génne xaalis bi teg ko fii xam naa lu may def ak yéen. da doon mën a kii di dof
kii kan la jox 10 000 francs mel ni ku naan de xale bi jënd tànn. dama ne nga téye sa ñaari junni yooyu man nuru naa la. waa kii ku waral teraanga Ñam damay def am yëpp. yow da nga doon wuyu nit ñi nga génn xaalis bi ñu séddoo ko kii dafa def fële lu ko dal. yóbbu sa xaalis bi waaye yow. am. dama daan xëy na ma dem tëddi. di ngeen baal di yéen. yow est-ce que xam nga ne maman mi day yóbbu xaalis bi. jugal defanteeg moom kii xale la de moo la ëpp doole de da la koy dërëj. kii de bu ma ko xojee. xol ñam sa di sump di ñam nga de du da ngay bandi bandal di jaay ji koy waraate xanaa moo jigéen juy ware sàmba dina la war man mii nga war man lu ma waaye def suba ba ngoon yàlla weer la man nga doon jéem a war xale bi war la ba pare taxaw naan la ba may bandi woo wuyu nga bandee bàyyam na ca da jabaate bay bëgg a dee warkat bu mag bi yow nag am nga leen na mooy sa tànk tey la fii mujj muy mun a nekkatu fi maa fi nekk te ca bitti laa lay wax warkat bu mag bi soog doo yow ma la wax dara xam naa ne looy def lu nekk rek nga bëgg caa dugal sa loxo bi bëgg xaalis amoo ci ngox ku ñëw rek nga affronté ko dootoo ko defati de. Adja. yow sax man sax. Adja loolu neex na de benn ngóor de 200 000. lii laa bëgg ku gore laa bëgg jigéen day gàtt làmmiñ yow man yàlla. man moom na sa xel dal ak maa gàtt làmmiñ aw ma problème yooyu. Adja nettali da baaxul ci jigéen. moom dama nettali yow. Adja fi moom boo fii dama ci wóor.